SeneInfo International. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo. internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak SeneInfo International ñu ngi leen di nuyu fas yéene leen defal tënkub xibaar tey jeudi di 9 décembre 2021 ñu tàmbale ko xibaaru biir réew mi. ci ab entretien bu mu doon séq ak ñaari journaliste bu France 24 ak bu RFI président Macky Sall nag àdduna jëmale ci 3e mandat bi moom nag ba fi mu ne nii daal waxagu si loo xam ne lu leer la moom sax nee na fi mu nekk nii liggéey bi moo ko gën a soxal. nee na mbirum 3e mandat bi saa bu waxam jotee dina ko wax. njiitu réew mi wax na itam si poste premier ministre bi nga xam ne da koo bëgg a delloo. moom nag nee na bu ñu amalee lii di élection locale yi ba noppi dina fal ab premier ministre. ba léegi ci entretien boobu Macky Sall àdduna jëmale ci mbirum Karim Wade ak Khalifa Sall. nee na fi mu nekk nii daal ubbi na bunt yi ngir waxtaan. te nee na it dàqul pour daal ñu jégal leen. nee na nag anam yi nga xam ne ci lañ war a amalee njégal boobu mu ne xamul nag ndax amnistie la wala réhabilitation waaye daal nee na lu mu si mënti doon lu ñuy waxtaanee la. président Macky Sall wax na itam ci mbirum terrorisme bi nga xam ne fi mu nekk nii day lëmbe Afrique. gannaaw bi nga xamee ne nag sénégalais yu bëri dañuy ñaxtu ni nga xam ne daal moom la Sen'Eau yore wàllum ndox bi. ak itam cheraay bi nga xam ne factures yi cher nañ ko ki nga xam ne moom mooy ministre de l'eau et de l'assainissement di Serigne Mbaye Thiam. nee na dinañ amal ab audit de la facturation. maanaam saytuwaat bu baax nan la ñuy amalee facturation bi nga xam ne kon moom la ñuy def ci ndox mi loolu nag mu ngi ko xamle ci assemblée nationale gannaaw bi nga xamee ne ñu ngi doon voté budget. mbirum luubal ay koppar yi nga xam ne moom moo lëmbee fi mu nekk nii poste finance. loolu nag tax na ba waa IPRES xaalis bi nga xam ne moom lañ doon fay personnes retraitées yi muy pension bi nee nañ dootuñ ko fa jaarale. ñoom nag ñu ngi xamal seen allocataires yi daal ne bu weer deewetee kon dinañ leen jàllaleel seen xaalis ci réseau de transfert d'argent yi. xibaaru bitim réew benn ponk lay doon muy ca Burkina Faso foofa nag nguur ga yépp ñoom ñoo jébbal seen démission. kii di président ba di Roch Marc Christian Kaboré li ni mel nag mu ngi am gannaaw bi nga xamee ne fan yi ñu génn. ab attaque terroriste dafa amoon ci benn détachement bu gendarmerie nekk foofu la ñuy wax INATA ba sax lu toll ci 54 gendarmes ñàkkoon ci seen bakkan. loolu nag bi mu amee ba léegi ñii di waa dëkk ba dañuy manifester ngir nguur ga démissionné ndax dañoo jàpp ne mënuñu aar seen kaaraange li la ñu doon tey ci xibaar rafetlu seen taw lañ jox daje ëllëg jaa ngeen jëf. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di SeneInfo International ubbil na leen ay buntam ci www.seneinfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu SeneInfo International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information SeneInfo International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.